donc le professeur Oumar Ndoye du CHU de Dakar. Je suis là avec mon jeune frère et ami, le docteur Ibrahima Ngaïdé. Aline Ngaïdé, qui est un éminent cardiologue et qui fait aujourd'hui la fierté de notre faculté. Donc, il est maître assistant et je pense que c'est l'une de nos grandes fiertés à Dakar. Comme ni nga ko waxee rek dañ fi ñëw tey pour def visite médicale xool càmbar wéru yaramu xale yi. defe naa da nga ne lu raar loolu nag foofu la wax ji nag warul la raar dafa di loo xam ne moo war a jiitu ci mbirum tàggat yaram nit bara moo tàggat yaram dafa war a saytu yaramam ba pare loolu la tubaab di wax visite médicale d'aptitude à la pratique du sport. tey nag ñu ñëw fii nga xam ne peut-être Somme la Somme ku xam Somme xam ne équipe bu ci sport gox bu ñu ràññee la ci football ci histoire football Thiès ñu ñëw fi tey di fi def visite médicale xool waa ASC bi naka la seen yaram ak ñan ñoo war a dem ci jongante yi di ñëw ci nawetaan yi ak ñan ñoo xam ne dañ leen di saytu seet ndax war nañu mën a dem wala dañu war a faju wala ñoo demaat loolu daal moo ñu fi indi woon tey donc ma àndee ceeg sama rak di sama xarit nekk mooy li ma la ko waxee rek cardiologue boo xamee ne ñëpp ràññeel nañ ko ci université Dakar mu ñëw indi appareil cardio maanaam moom ñu bokk liggéey bi xool yaramu xale yi ba gisa document yi ñu ngi nii ECG xool leen examiner leen bu baax loolu daal moo doon kii bu bët bi di wax ne képp kuy dugg ci tàggat yaram lii mooy li war a jiitu dañu war a xool sa yaram ba pare lii nag initiative boo xam ne la ñun yàgg nañ ci la ñuy yëngatu waaw li peut-être que nit ñi duñ ko gis mais ñun loolu ci suñu liggéey la bokk suñu quotidien la bokk ci fi ñuy liggéey ci Dakar ndax man médecin wu équipe nationale la moom mi cardiologue donc loolu dañ ko def quotidiennement amul bés bu ñuy toog duñ ko def li ñuy rafetlu kay mooy kii di Pape Ousmane Fall nekk si gannaaw sama gannaaw nekk vice président ASC Somme am xelam bu rafet woo ñu man ak moom mii nga xam ne ñu naan ñëpp doomu Somme lañu parce que man Somme laa football laa def rek ak ñoom Lamine Ndiaye ñëpp moom itam nekk doomu Somme lépp ba tey jii mu nekk ci yoon bi nga xam ne ci laa nekk yoonu enseignant la parce que docteur la mais mi ngi ci carrière universitaire Ousmane Fall woo ñu pour ñu seet xale Somme loo xam ne la nag ñëpp ko war a def waxuma la sax waa Thiès mais képp kuy football ak lu foo mënti nekk lu mu ruqee bala ngaa tàggat sa yaram war nañ laa xool la ndax sport bi ngay def méngoo na ak sa wér-gu-yaram wala ñu orienté la ci beneen type de sport loolu daal mooy moo kii bés bi yàlla def na nag visite bi mën nañu wax ne mu ngi jàll ci jàmm am nañ ñaar wala ñett yoo xam ne daal dinañ xoolaat yeneen examen yi ñi ci des ñëpp apt nañ mën nañu wax ne que mën nañ démarrer continuer mais am na ci ñaar ba ñett yoo xam ne daal namm nañu gën a leen xoolaat tuuti ci fan yu néew pour mën leen jox seen certificat d'aptitude à la pratique du sport. initiative bi waxuma la du yem fii commencé wul fii te mënu fee yem. donc lu fi commencé mënu fi yem lii dafa bokk ci normes yi nga xam ne mooy doxal ci santé la bokk te ci sport la bokk ñëpp xam nañ sport léegi doole sport dimension économique bi mu am sport facteur de promotion sociale la sport rek moo mën loolu koo xam ne tey jii amuloon sax daanaka lu mu jënde café signé contrat au sport mën na tabax ay immeuble am mën na yóbbu ay waajuram Makka def lu ko neex loolu gis nañ ko ci ñëpp donc fu dëkk bi ku mën a fuwar rek yaa ngi ci terrain yi waaye nag bala ngaa dugg ci terrain yi encore une fois dañu war a saytu sa yaram donc du lu bees rek tey dañ ko initier à Somme man mii di wax ak yéen defoon naa ko mës naa ko def CNEPS bu Thiès en 2002 woo ci au moins une vingtaine d'ASC pendant 2 jours en collaboration ak association sénégalaise de médecine du sport
maa ngi fàttaliku sax li ma ci gën a marqué mooy professeur Fallou Cissé bi nga xam ne moo doon suñu njiit ci équipe nationale ñun médecins yi keroog moo doon animé conférence bi ci mort subite mooy ñiy toog ba ci yàgg rek nekk ci terrain yi toog ba ci yàgg rek ñëpp xamoon nañu Foé bu Cameroun. ok loolu moo motivé woon sax ba Foé gaañoo ca terrain ba ci le lendemain bi ci lañ def constatation pour que képp ku fubal année boobu képp ku fubal nawetaan ci Thiès suñu cachet association sénégalaise de médecine du sport nga demee. loolu nag tey léegi dañuy fàttali rek les bonnes pratiques di rafetlu li Ousmane Fall def di lancer message pour que képp ku yore ay jeunes di dugg ci nawetaan rek moo xam sport boo mënti doon na nga jëkk ci visite médicale. loolu daal mooy message bi ñuy lancé peut être que di ci lancé wala beneen message boo xam ne ñun en tant que acteur du sport football nañu tey ñu nekk ci côté santé bi nekk dirigeant équipe nationale di ci yëngatu lépp message bi ñuy bëgg a lancé ci démarrage yu nawetaan yi mooy na nit ñi delluwaat ci jikko yu baax football dafay rassembler football du diviser ñëpp xam nañ violence yi am ci stade yi ren nag dañuy dañ koy ñaan vraiment que Thiès joxe image bu rafet c'est-à-dire que violence zéro 100% de fair play parce que ñun suñu jamono noonu lañ def dañ daal football ba pare jóge fi ci guddi gi ñu jóge fii som dem jaxaaw seeti waa jaxaaw yi dem seeti waa Malikaire yi waa jàmm gi mais léegi bon football moom te noonu dégg naa sax léegi dafa am ay mercenaires ñoo xam ne dañ leen di jëlee koñ ba koñ ñun dañ daan football suñu koñ yi suñu papa yeeg suñu yaay yi nekk ay suñu supporters moo tax esprit fair play bi amoon loolu daal lañ ci woon nit ñi ren na nekk vraiment année wu fair play te dama ci ñaax waa som parce que som nag som ñooma moom waaye man tam am naa fi kaddu di leen ñaan ñu joxe bon exemple man de dina am gàcce gu rëy su fekkente ne violence dégg naa ci ay doomu som loolu daal laa mënoon di wax te di ko yaatal ñëpp nag parce que loo ci gis rek da ngay joxe exemple mais ñun Thiès yëpp ñu ñor gis xam ne lii nam nañ ko def ci Thiès yëpp encore une fois. ba joueur parce que naturellement gis ngeen pour ñu defal examen bi électro bi interroger la jël sa poids examiner la poser la ay questions parce que dafa am loo xam ne dañ lay interroger ndax mosoo def ay malaise mosoo toog ba ci yàgg xëm ci terrain seet ndax amuloo épilepsie wala yu mel noonu dafa am interrogatoire boo xamee ne man ak docteur dañ koy def bala ñoo commencé donc globalement on peut dire que pour chaque joueur dina jël à peu près minimum 10 minutes une dizaine de minutes là ñu ngi ci une trentaine de sportifs avec un examen vraiment bien conduit ah analyse interrogatoire xool sa xol bi ndax am na doole bu mu attane sport bi ngay def ba pare laaj la ci sa famille parce que say saytu feebaru xol da ngay dem ba ca way jure mën nañu wax ndax amoo woon ci sa famille koo xam ne daf ci amoon feebaru xol hypertension diabète yooyu yëpp dañ ciy wax waxtaan la ak ba bala ñoo joxe certificat bii nga xamee ne mooy certificat d'aptitude à la pratique du sport kii bala ñu koo signé di ko jox ku ci nekk dañ lay saytu à peu près 10 minutes ba 15 minutes lépp a ngi nii pour que yëpp a ngi donc vraiment lii mooy témoin ne kii tey mën na fubali vraiment te dara yàlla rek a xam mais nag vraiment au plan médical apte na pour dugg ci terrain loolu moo doon waxtaan. appel bi moom du fi jóge appel bi moom mooy fair play parce que ku dem ba xamuloo ne football football dafay dajale amoo place ci football amoo place ci sport parce que du football rek am li ñuy wax c'est valable pour toute discipline confondue sport ku ci indi violence rek daf fekk bokku sport vraiment neex na neexaay boo xamee ne su dajalewul du féewlu waaw moom rek moo mën a fekk ay pays yu nekk en guerre mu stabiliser leen waaw moo mën a fekk dëkk buy waaye daanu ñu gañe dëkk bi yëpp ànd nekk benn donc tamit te moo mën a jël tey xale bu amul dara jox ko wërsëg boo xamee ne lu ko neex mën na ko def ci àddunaam waaw ñun ñi nekk ay kilifa yu rëy ci université Dakar suñu jàng sax ak suñu liggéey mayu ñu yenn saa yi li sportif bi di mën a gañe ci at
donc nañ ko sàmm bi mooy lan bàyyi violence te lu la yar mayul réew du la ko may sànnante xeer pour lan ñëw sol sa mayo ñu def tàggat la ba pare solal la mayo nga ñëw ci terrain ba di xeex loolu c'est l'arme des faibles encore une fois ennemi wu sport mooy violence ennemi wu sport mooy dopage ennemi wu sport mooy racisme ñett yooyu ku bëgg a sori ci sport na nga ko teg de côté loolu daal mooy message bi ma doon lancé encore une fois di jël tey jii somme ñu def ko modèle parce que li ñu fi def si tey metti na yàgg na mais lu am njëriñ la ñëpp nañ ci roy pour que violence jóge fi xale yi dugg ci biir tam ak xol bu seen waajur yi seen xel dal xam ne xale yu wér la ñu bàyyi ñuy fubal dara bañ cee ñëw voilà. balaa ñuy daw j'espère que ñuy toppandoo bu baax benn ASC bu bëggoon def lii nan lay def. ASC bu bëgg a def lii day sollicité ñi nga xam ne du mën a ngay rek ñooy def lii defe naa ne médecins yi bari nañ ci dëkk bi ñun la preuve ñu dëkk ñun Somme la ñu dëkk waa Somme lañu mais Dakar la ñuy liggéeyee man maa ngi def hôpital Dantec moom mi ngi hôpital Grand Yoff Ogui donc na ñëpp jóg dañ ci invité ñëpp appel bi lancé wuñu pour footballeurs yi mais même les acteurs médicaux mën nañ ko organiser ci seen quartier yi au lieu que ñu jël naaxu licence ñëw di tamponner apte moi je pense que ku ci nekk képp acteur santé bu am compétence yi war na ko mën a defal ASM te du loolu moo manqué ci dëkk bi nii ñu ko defee tey na ko ñëpp roye te ñu ngi ci woo ñëpp